assalamu alaykum téléspectateurs yi nga xamné yéne ñuy sétan tay nak mbékté lañu am ak banéx war léna présenter Pass Sidibé du ku ñuy présenter ci biir Sénégal rawatina fi ci biir Dakar ndax suñu né Pass Sidibé rek ñëpp dañuy xalaat Alhadji Almami Sidibé ñu nan ko Sidibé bop bi nga xamné mi ngi nekk ci Djoumaytu couleur dend ak fi nga xamné soréwul ak waagu ñay adresse bi dafa lèr nañ manam bo déggé ñu nan Pass Sidibé rek jappal né Alhadji Almami Sidibé la ñu nan ko Sidibé bop dend ak Djoumaytu couleur ci boori waagu ñay mom nak kep ko xamné adresse bi da fay limpi lamp ci sa xol wala ci sa deg deg mën nga ko wo ndax mom 24 heures sur 24 soko woyé ding ko jot ndax day joko ak ñi nga xamné way tawat lañu ak askan wi ndax lool dong moko tax juk mom Alhadji Almami Sidibé nexa defal émission mom nak numéro moy 77 840 27 33 wala nga jël 76 528 23 23 numéro yi mi ngi nonu ci souf kep ko xamné bëgg nga joko ak Alhadji Almami Sidibé Pass Sidibé Sidibé bop Almami Sidibé nexa defal émission mom nak yalla da ko may muna duma ko yemalé bir Dakar damay faral di génn pour jappalé jaamu yalla yi lolo waral muy faral di dem fi nga xamné samedi bu nek lañu koy wax Jamñaajo Jamñaajo nak mi ngi fay nek fi nga xamné mo jakarlo ak mairie bu Jamñaajo mom mu fay nek sax samedi yemul fofu Saint Louis Sénégal wa ndar yene ko don laaj Pass Sidibé Alhadji Almami Sidibé dalen di ganasi japp len ne dina fay ñew mom Alhadji Almami Sidibé di nek ci Pikine route de Dakar jakarlo ak Juma Bassirou Sambu sak alhamis la fay nek fofu nonu ci ndar Kaolack ñomit dañ ko don laaj Alhadji Almami Sidibé Pass Sidibé mu ne dina ñew Kaolack ndangal na seen xel dal kon yeen wa Kaolack japp len ne Alhadji Almami Sidibé dina fay nek momit fofu nonu ci garage ñoro route de Gambie manam ci jakka camara bis bu nek nak boko soxla bir Kaolack ndangal rek manam da ngay joko ak Alhadji Almami Sidibé nexa defal émission ba la ñuy dugg ci février dama lay baye nga nuyu wa Sénégal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma ngi nuyu askan yeb ma ngi nuyu kalifa rew bi moy cheikh diine yi ak kalifa rew yeb ma ngi len nuyu di len ziar ma sha Allah lolu rafet na Alhadji Almami Sidibé namon nañu la wax ñu fan nga nekkon parce que tay bima ñëwé ce bureau gis na na ciopité amna fi ma sha Allah deug la dama tukki j'ai fait 3 mois et demi bo xamné ma ngi ci recherche yi garab yi la indi mi ngi ni sama gënaw garab yi efficace yo xamné amuñu morom fi Sénégal moy garab yu bess yo xamné ñëw nañu moy garabu geyndé ak garab bo xamné garab yu bax yo xamné baxana ci prostate wala hernie jeru opéré encore hernie jeru opéré prostate jeru opéré bu soobé yalla ku ci ñew soxla san dana sad moy garab yu bess yi ñew mi nga xamné dana yok ci garab yu ñëk yi di xam ko machallah lolou rafetna mom nak dañ ko tuddé Pass City ñepp xam nañ ko bu ñé Pass City rek ñepp dañuy xalaat Alhadji Almami Sidibé kon képp ku yor city na sa xel dal so ñëwé ci mom ci katana yalla da koy fajj lepp lo xamna jëm na ci draponositose drapono da koy fajj machallah yalla may nako ci xam xam dinañ yaatal ndax drapono bo fekké ne mom Alhadji Almami amna ci safara xamna né dinañ ko takkal médaille d'or momit ci walum hémorroïde xam ngeen na amna bu neub ab gu feñ yalla may nako ci xam xam dinañu wax yeen hémorroïde mom mo am buñu joggé fofu dañu dugg ci infection yi waye dañu dem ci mom prostate comme nim ko waxé inna ci garab yu bess ngir jappalé way tawat yi dinañ dugg na mi ci hernie waye dinañ dugg na mi ci fièvre yi nga xamné dafa jëm ci walum beut bari na trop machallah Alhadji Almami Sidibé Sidibé bop city lañu commencé parce que city moy fièvre Sénégal lutax ci tuddé la Pass City waaw parce que city moy dor Sénégal Sénégal kep ko xamné fièvre na nga am city wala amo city yëpp city lañ city dafa sonna askan bi yak seen yaram yak seen weñ yi yak seen jurkay bi yak lepp donc dañu wara taxaw ba nek man may Pass City po xamné bo site lumu gravé buma gis ak mom bot day dem yonam parce que xamna ko lumu changer ben fièvre bu mu xamantene changer na nek na fo bu nek na ben fièvre bu bess xamna ko donc city moy nek moy yak weñ moy yak der moy xassan tang sa yaram tang sa sababu di metti yaram bi tang ngay tayal wa bu yagge mu nek hemorrhoid amna city bo xamne bu yakke day nek mara day japp nit boti len dem no pi xasser rir xol bi teuf mo me tolo fo xamne day dof sa ñu ne rab la wala jinna du rab yaram bi day tang jir muy anale du gis dara bobu moy mara donc city moy def nonu city moy def hemorrhoid day nak 4 5 qualité hemorrhoid buy genni hemorrhoid buy gurgur buy serré moy indi jabet bir bi day joy yaram bi tang bu yakke dotul dox lu mu wara doy day bayyi yon bi mu nek tension wala mu nek jabet
donc amna numéro bo xamné day def ben pitch bu yagge mu def deuxième pitch bu yagge mu def troisième doto tok day yak doto meuna tok amna numéro yo xamné day gënni direct bo moy numéro bu nek ci bir di def ay gom gom yi magalé o gom bu mag day toj mu nek direct deuxième gom bi mag mu toj ngane dafa baye parce que bayeul de dafa bëgg mag bu magé rek day toj bu ñaar tajando wala ñett tajando rek mosi ba day am parce que day mag direct lolu moy benen numéro di amna numéro bo xamné bo jonké day kenn ba nga pousse dougal ko nga daj ko boy ras amna bobu numéro di amna bokul ak numéro di buy genn nonu waaw ma sha Allah lolu nga wax nonu amna solo kon suma la déggé bu baax liñu nane city moy nday jangoro yi ndax bi ngay développer city tuddu nga fi émoro yi tuddu nga fi diabète tuddu nga fi yépp légui city bi nan nga koy fajal luñuy nan la wala luñuy lék la luñuy sango ak liñuy diw dafa bari façon city day développer du benen du bu fekkene dafa and ak numéro di fo nga fajal ko yum ci bu la jappé da ngay dem ba am numéro boko amé do am envie d'essay mën na yak sa jabar day tidd nga tidd fel ni da nga fo fekk na fo do am envie ci bopam wala bo andal sa jabar ben nga sonu nga def wer bo xamné do ko soxla yaram bi day sonu bo andal sa jabar sa yaram bi day dis do xam sa bursete na wala bursete ni di dañu nodd yow yaangi nelo er jot ligay dana jot yow yaangi nelo mëno dara ci saaram donc city moy defa non moy indi imorod bu yagge bo sere bu yagge mëna di indi estomac estomac bu la jappé do lek do sour do hif ñep xam nañu estomac donc imorod yoy yep city ak imorod mo koy jur domam ak setam la bu démé ba nek gastrique day lek sa bir def ko deratal birétu bi day dérat da ngay wacc dérat yenn say nenn bi day metti mu nek corona joli moy bir bi dératal na légui da ngay sakré yenn say da ngay lemin day lawet ba do deug dara do sentir dara da ngay sakké melni da nga am tuberculose fekk na amo tuberculose bobu yop ci imoro la jogé ci sidi donc da ngay sakké comme tuberculose du mom man nako faji bu soobé yalla bo ñoyé bu lu mu mënta bel bo ñoyé dina la ko faji ba nga tagga gum lima mënul la dugg limu mënu duma ko ma dug imoroide lu mu mel bu soobe la buñu jibo da ngay tagag mom parce que garab yu ma am imoroide ay plaisir garab la ci am amna garab bo xamne dang koy nan amna bo xamne dang koy poser ci ginnaw amna bo xamne bari na façonnal mënu ma waxe bu mu egg parce que imoroide moy yaatu city mo koy def machallah yow li tax ñu tuddel pas city lolu lu normal la parce que ni ngay développer ni ku lu gis xamne mbir mi dang ko xam machallah waye buñu genné ci lolu nonu mën na am ñu ñëwaat ci waye dañuy dugg ci drapeau man febar bo xamne la dafa doy war sénégalais yi soxla ci ndimbal yow nga taxaw ne am nga ci safara amna ci safara bu baax legui la ko indi musuma ko yor mang koy indi legui moy drapeau bu la jappé day yak sayram yaram bi day dis boti xonk mën na sak yak sa lox mën na yak sa yex donc kep ko xamne ñew na jël nako bu soobé la du calmement dé day faju comme musuko japp parce que bu ko jélé une semaine deux semaines da gis day nelaw yop day dañ bu ko traité bu yagge du passé 2 mois 1 mois 1 mois fu mu égué rek presque mom lay yakar né amutu ko bu sobe suñu borom lolu sama liggey la garab bu bax la indi ci lolu bo xamné déjà joxona ko kenn bu mu égué gambi rek mune ma nelawna té musuma nelaw sama yéx dañina maîtrise bi yob bayina xassane bi bayina mais ñu bari duñu ragné drépano ak city duñu ragné infection ak city motax kep ko fièvre da ngay expliquer sa fièvre même bo mënul ñew so expliquer bu mu xam sa fièvre mën nañu la libérer garab yi les garab yi mën nañu ko libérer mu dem europe mën nañu bu fekkene xam nañu sa jangoro bu dé xamuñu sa jangoro fo nga ñew amna place kaolak wax nañ ko amna place ndar amna jamñaño kirmasar dimanche la linger ci la linger ci ocean bi ku ñew fofu dimanche dana ma fek dana ma yo rek ma tektal ko fu muy ñew machallah lolu nga wax nonu amna solo muy drapeau yaakar na ni nga xamne ñoo ñuy setan dinañ ko yittewo bu baax waye suñu joggé fofu dañuy ñew nak ci fièvre bo xamne attaque nga ko légui ni am ci xam xam ndax ni nga koy waxe xamna na ku la dégg xamne amna lu ci yalla may muy hémorroïde man damay dégg ñuy wax naan amna bu neub amna bu feñ amna bu neub amna bu feñ moy hémorroïde bu nek ci bir bi mo bon moy changer mu nek mara moy def estomac danga moy def moy yakani di ba nga xamne do soxla sa jabar donc bo mo gëna bor mais ni di tanké bouton bi gënni wul duñu xamne hémorroïde la
imoro di muna ray nit fekk ne ya nga def analyse do xamne imoro di resultat du genn mi ngi sa bir di collect bir bi ballon ngelaw kessa moy genn da ngay dem douche ngelaw kessa imoro di muna dem ba def infection ci bir bo xamne boy dem comme jigen yi di gis mbax yu wex rek moy genn comme ay ñandu yu wex lolu yok imoro imoro di massiba la bo xamne boko fajul muna lay indi glo comme tension bot imoro di moko indi diabète imoro di moko indi du bari lo xamne kenn munu ko wax bu mu jax imoro di moko indi te imoro bi ciosanam city la motax ñu tuddul ba pas city machallah lolu amna solo legi hemorrhoid bi yeen nan ngeen koy faje bu neub bi ak bu feñ bi ño bokk faje amna garab bo xamne da nga ci tok amna bo xamne da ngay nan sen faje bokul sen garab yi bokul motax di dina mo mu ne ma imoro la am ñaata ngay faje imoro di bo xamne façon ngay dem ba 6 naka ngay wax ne ben garab moko faj amna garab imoro bo xamne boko nané melni ndox ngay du garabam dafa mel li yere bo xamne ñew nga ko nga mesure nga ñew ko wala nga dem rek ci fugu jaay nga jindi sol xam nga du sere du dugg ci yow donc day xat ci yow wala mu upp la yere fo ñu mesure lolu moy fièvre fo nga xamne li hémorroïde bi garabu nangam la solo mom makoy traiter lolu moy xam xam du garab bo gis rek ben garab moy faju fukki hémorroïde lolu c'est pas possible mënu nek waaw wax nga deug mais ci bir lolu traitement bi day yag wala gatt hémorroïde amna bo xamne day yag amna bo xamne ça dépend lu mu yagge ci bir bi hémorroïde bu la défé 10 bu defé 6 ans bu defé 1 an du benn wa parce que dafa am lu muy yak ci bir bi organe yi lay yak té organe moy maternité mais ñi yor picci yu bari nénañ ci souf dañu yor ay picci yu bari nga xamné top nañ ko ay at at fu lañu wër fa bu ñëwé ci yow passité ndax dañ leen fa dañu faji comme musu ko japp inshallah bu muñu mu andak dal ma inshallah dañu faji comme musu ko japp inshallah alhamdullilah mbokk yi koku mom moy passité ñu gën ko xam ci alhaji almami sidibe ñukoy wowe sidibe bob nak mi ngi dënd ak jumaay tukuleur ci ori wagu ñay passiti mom lay defal émission nexa présenter ay garabam moy jaay bopam waye dañuy dugg nak ci faiblesse sexuelle muy fièvre bi nga xamné xalé yu goor yi pa yi xalé yi ñepp dañuy ñew buñu ñewé rek muñ contane sa yu ñu jakarlo yow exactement fièvre sexuelle nit yi dañu may woné dama am problème damay gaaw gidaanu wala damay duma jog wala dama fièvre sexuelle fièvre moko indi soit hémorroïde indi ko wala diabète wala tension wala infection bo jélé rek nga né da ngay jaay garabu katan mën na tane mais du faju c'est à dire que pièce bi yak ci auto sa auto yak da taxuna ya nga wara dem kaw lak dafa yak dafa am pièce bu yak pièce bobu fo nga changer ko boko changer am nga auto bu la ne nga wessu tamba nga dem ba frontière mali wala nga dem ba gambi parce que am nga auto bu bes lolou motax ku wote day ñew consulter ñu am sa fièvre bu def faju total bu normal nga bugu da ngay ñew ñu xol sa jangoro ba xam lan mo la ko indi ñu boole ko faju ak katam yob normal wa mais télé bobu nonu manit aussi amna ño xam dañ ko juddualé am ño xam da len dab am ño xamne sen maniw dafa touti am ño xamne dañu gawa yegg yoyep ma bëggon nga teunkel ñu laaji nga ma lo xamne xamna ko ko xamne maniw bi dafa touti bobu infection mo koy def infection bu la jabbe da ngay saw ba ci kan nga safat saw wala yi ni xassan lutax nga saf saw ba ci kan lodu parce que tio moy indi saw bi tio yu saw yi moy ko lay ñew ci tio bu mag bi jox saw bi mu genni bu fekk ne infection jappara day fatu tio yi tio yu saw yi indi mani bi da koy fatu bu ko fatte bu yagge sacre bi day commencer delu day touti bo demé say nga do meuna da ngay gaw paré parce que ndox bi fu mu wara ñew du ñew day fatu donc lolu motax moy indi télé nga dem bo demé ci sosona nga gaw daan nga def comme ginar pitch mu jeex parce que li nek ci buntu bi muy genni li wara ñew day ñew ba ci yoon bi mu bloqué bobu suba lay genni donc do am bané say parce que dafa coupé deng sa salaire bi coupé nañ ko ñet yoon ko do meuna am li nga bëgg bo amé sa salaire ben yoon moy tio yi setna tio yi yop ñi ngi joxé dang moy infect moy yak mani bi bu yaké bu fatu du génné day dé bu dé wala ndiani day dé do am dom lolou moy gor yu bari nga xamné amuñu dom bu ñu dé opérer pour ubbi mani yu bi pour mu mëna ñew bu fekk nañu mani yu bi déwul boko opérer da ngay am dom so fekk né mani yu bi yagana déwul yagana mais déna légui déwul ubbi nañu ko ni dina am ndom mais les nit ki dana ñew fi ñu faj ko infection bi rasta nak bi bu mu sét mari bi day ñew comme tio bu baax bo ansalé sa robe ne bu bess tio bi ndox bi day ñew normal nga sangu nga mais ndox bi bu toké parce que tio bi dafa fatu bu yagge même tok bi sa dotul am comme day dé da ngay télé nga né rab moma japp jinna moma japp ligéy la mais du lolu yop yow ya ko def parce que gis nga bo commencé nga gaw daanu yene say day tane yene say mu nakari ba legui tolo na fo xamne
mën nga def ay wèr ben yon nga mëna dem nga dem rek pik mu jeex sa jabar mer la nga am problème donc lolu motax ma indi garbu gaynde garbu gaynde bima indi bu sobe la suma raxase sa nak bu mu sa nga jël ko sa jabar mo lay dew yow doto ko dab da nga ñëmé sa jabar bu mu xamné yow yaay kan xam sa valeur machallah lolu amna solo lolu amna solo waye dama taxaw fofu nonu parce que aussi amna ño xamné dañuy ñëw fekk soxna sa ma nga ci kër ga dañ lañ koy dor di jox ñu ñëw bëgg légui ni lo xamné daf leen di safaral bu ñu éggé lolu est ce que meun nga ci dara wala da ngay raxass nak bi ba paré door diko traité amna lolu mais bo bëgge faji total da ngay raxass sa nak mais su fekkene da nga so da nga am problème tay da ngay wonara dugg sa bundu kër nga wara am jabar bu bes ya pas de problème amna mais su la né nga faji nga wër mogna mais bo bi tam amna meun nga faji sa soxla boko jalé dé nga faji sa soxla ba semaine doto jël parce que day defal sa drete nga say normal mais pièce bi mo changé pièce bi bu changé sangarap da ngay dundou lolu amna solo waye laaj bi ci biir dama la laaj ne la ku meusta gis dara ko xamne dafa judd rek bobu ba legui yegul lolu munuma ko fajj lolu ken munuko fajj koku dafa am problème yu bari weñ mew bi depuis muy nam plan mew bi tok fofu amna yi koy fajj mais du man machallah pasiti alhadji almami sidi be ñu gën ko xam ci sidi be bop neexa defal émission mom la jakar lolu waye buñu génné fofu dañuy dugg nak ci infection so ci wax damay japp ne ben médecin bu wër aduna bi la indi xam xam diko wax wa Sénégal infection dañu bari façon amna infection nemelem bon am infection sopis am infection sida donc infection sopis bu la jappé bo jéné ay garab calmement lu mu yagge dalay da ngay xey nak ben bis mo ko kom fi ba 80 ans nga wo comme na nga paralysé sopis bi mo délé ça demul fenné waaw day calmer il faut nga ras nak bi mu genn amna garab bo xamné boko jélé day genn nga gis ko nga photo ko indi photo bi da nga wax amna infection bo xamné nemelem po lañ ko wax moy jigen yi genn sen perte blanche yoy moy infection nemelem po bu la jappé mom day walé yi ni day xassal nga dem matal té man ma ngi ñew gaay yi bu ñu gisé né may wax sa bam février rek bu déwé ni ñu commencé wax ñom itam deug la lolu jaaxal na ma naké ni ku né wuti xam xam ba mu doy nga wax sa xam xam lolu motax sa mënuma infecté sama février yëpp lu ko am fekk rek dañu dem jël toñ askan bi jël sen alal amuñu garabam est ce que comprendre nga fi may wax garab bara nga wax né xam nga février fekk né yor nga tiop yi nga xam né bu ñu ni jël ko na gis résultat damay faji infect damay faji imoral amo garabam lolu waro woti comprend nga li manam machallah infection bobu moy infection nemelem bobu moy dem ba fatu bima la jikaw wax non mom moy fatu mani yewi mom lañ wax ba bu yagge day changer mu nek varicocene moy yakku mani yu den tuba tur tuba wala mais ñun dañ koy wax nemelem bobu ñun bambare nemelem bobu lañ koy wax nemelem bobu bu la jappé lay dem ba tutal ngor bi mu mën ndaw comme xalé bu tut mu delu wat sa jabar xeb la bobu baxul da ngay wax mu wax mu ne yow da ngay jaalo motax do ko faalé nangam naw day yak ke day tosken sey bari tax lolu amna garabam suma jibo moy dafar sa jobot moy garab gayne bima indi ak infection bi boko bolé moy garab bima wax moy raxal nak bi da koy dindi nga gis ko nga tagam wax la la cey lentelektiel boko ja ak sa jabar am nga ñaari jabar fajal yeb am nga ñent jeb fajal yeb parce que ni amul baane bo de jehna machallah alal bi fi lañ koy baye deug la cher na cher lu bax day cher machallah lu bax day cher matériel lu bax day cher deug la man fi mako jélé dama ko soxla sonu ci indi ko askan bi faji sen soxla li gëna bari sa nit yi lu bax lañu bëgg deug la parce que matériel chinois kenn du ko jindi légui ci marché yomb na non né mais awma chinois original la motax ñu néna pas original pas l'intellectuel des Sidibé bok ñu nan ko pas city nexa defal émission mbok yi jël len numéro yi gaaw parce que nexa defal émission kat jarna wo setsi ko 77 840 27 33 wala 76 528 23 23 samedi lay nek jam ñaajo nak magay jakarlo ak mairie bi waaw dimanche keur massar lay nek machallah alhamis muy nek ndar pikine route de dakar jakarlo ak jumaay bassirou sambu waye kawlak nak ma nga fay nek garage ñoro ci route de gambie bi ci jumaay camara bis bu ne bu ngeen demé de ngeen fu fek mom mi ñu tuddé passé di bé alhadji almami sidi question bu jappé sa soxna day commencer am problème règle bi day dag kanam bi day xassan yarab bi tang chaleur mu nek ci bir bi mo koy téré mu am doom
chaleur bi bu dom bi amé mani bi depuis mu dugu lay dé comme cin bu tang nga def ci domi da bop lay dé ci sas depuis mani yu bi dugu wala ndjar bi doy dé lolou motax jigen yu bari duñu am dom lolou suma ko fa jéra bi lay sedd rasu njurkay bi sedd bu amé dom da koy juru sans problème jigen yu bari dañu umbu chaque 2 mois 3 mois ñu né rab la boko avorté ñaar yoon ñet yoon doto umbu sax parce que njurkay bi day yak o ñe lolu yeb japp la dawal nga ñew ci man nga xamné li sama liggey la buma la ko faje légui nga umbu ngay ni sa dom parce que ñima faje sénégal ñi ngi may dégg amna ño xamné amna ñu sét fi machallah man duma gën fi 85000 bi depuis télé amul radio amul sandaga deug la kétage bi lay neuy buma ñew sandaga étage bi ñew taba fi sentinel lolu yeb sama kanam la sama liggey la tang abdou diouf la nek di faño depuis 92 waaw lolu leer la machallah mais lolu 94 ma ngi faji du sa 92 aduna yeb faji kat bi ngeen gisi ni yalla mo def ma nek sénégal di faño sénégal ne xara ma tok ma nek sénégal sino doxuna rew arab yi yeb ñu bari xamna len ku faji rew arab nit ko xess ko ko faji mën nga faji nit ko ñu deug la nit ko xess dafa compliqué bugu ñu ciar bo defé ciar dañu lay tejj do to gemi deng amna ño xamne dañu dem def affaire daw ñew fi ñu top len man kenn daw setuma sama ñi may faji dañu ñew ba ci sama kër sama kër bima set c'est tellement content nañu deug la fi ma musa taw de fi ma né ri voyage bima dem amna fi ma jaar moy segu gaay duñu ne dañuy ñew billahi wallahi ñu ne duma ñew fi ñu ne duma ñew fi mané ko damay dem dañuy joy même dem amna ñu ma waxo dama mujjene sama dom demal tok nga faj askan bi fofu machallah waaw parce que nit yi dañu la soxla am yaakar sa papa bu de dañu am yaakar ci yow alhadji almami sidibe sidibe bop nexa defal émission l'intellectuel de sidibe nganema legui infection dem na ba day tax jigen du am dom waye jigen ñi taxaw ni bari nañ de bir sénégal alhadji almami wallahi lolu amna sa faram nañu ñew amna ko ma faji fi semel la ko jox yalla moko jox duma machallah dama ko ne dama koy traiter semel la umbu ak jikaram mu ñew fi mu ne ma sirbe li yomba na de daga bari turundo de mané ko yalla mo la ko yombal duma ne yalla mo la ko yombal yalla moy faji man duma faji damay sabab damay ñaan sama borom kuma faji bu wër machallah wër yalla mu bañ ñew ci man mang koy wax ci mission bi mang koy wax gudd ak buccat kep ko xamne sama sabab du ta mu wër yalla mu bañ ñew alal bu ñew la bu go alal mo xam jigen yi am nga xamne dañu am fibrom wala dañu am kiss yoy yop ci infection bi la joge parce que deret bi bu toge ci bir bi bu yagge day commencé nek kiss kiss bi day nek day sew day tuddi ci ñurkay bi bu mu fess dañ koy opérer dindi mais tant que infection bi mi ngi fi amna ño xamne dañuy sañ dorot lañuy sañ parce que day infection dorot bi gënni amna ño xamne du gënni mais bir bi day fess du am dom lolou dana ko fajj inshallah machallah amna bo xamne day nek fibrom fibrom day nek boule boule bi day nan dorot bi dorot bu yoré mba bu muy wara gis chaque mois day commencer nandal bouton bobu nek ci bir bi moy boule bi da koy soxlo comme chiffon luma soxla ndox lolou lay récupérer mbax bi ba dootul gis mbax bi bo gisé lo dawal nga faji ko bala nga ñew ci page opération parce que bu dem ba jéxal sa direct opération rek mo sus pa deugul bu la sonné ba direct bi manké man duma ci man dara mais su fekké né tanké mi ngi ci ndig bi yak tiré wu direct bi yak dana ko faji mu dañ wa voilà lolou amna solo kon mbokk yi yeenako deg kon tel leen ñew ngeen jokko ki nga xamné mom moy pas sidibe ñu tuddé ko sidibe bop alhadji almami sidibe dend ak jam jakay tukulor ci boru wa ñay waye dañuy ñew ci benen fièvre bu yéme bo xamné dañuy faral nan magi mom lay dal ma bëggoon nga traité ko wax ñu lan moy prostate ak prostate nan nga koy xamé exactement prostate xamna ko prostate bu la jappé da ngay saf saw parce que tuyo bi lay fatu mom itam parce que prostate da fay fermé ni buntu la buy mag fofu la saw bi gar wala ñaar yi fofu lañu jaar nek doom ci biir su fekké né prostate bi opéré nga ko doto mëna am doom est ce comme nga say bi sa day manké mais prostate bobu day ñor day mag gor yo gis sang témer gor bo gis 80 ci ñom day am prostate fuk mo bañu am prostate lolu yalla la du man mais bariul quoi 1% mo dess du am prostate donc bobu day ñor day fermé bu fermé ni saw bi dootul ñu saw bu ñew day la reñ bu yakko nit ki day jaar day ñu est ce comprend nga lolou amna garab bo xamne comme garab opération la boko nané da koy ray yow mi am nga ci safara ci lolou amna ci safara inshallah katan suñu borom
bu ci yalla andal da koy ray bu ko ray ba pare garab bi koy rafa dindi nangal nak bu musse nga am jam sa opération bu fekkene da nga am erni ko waxtu bi mi ngi ni dem ni waaw erni bu bolé ko erni momi tam day funkil affaire ñu né ño nga xamné xamuñu ko ñi nek ci alla bi buñu dañu defé né dañu leen ligé mom lañu séré dañu koy wax xoxaan wala worof mais day wacc amna yo xamné seen boss day wacc ba fi amna yo xamné day yëkëti tuuti amna yo xamné mais bu la jappé sa ndig day metti sa xex yi metti sa tank yi metti dalay crise daanu bu la daané ci dalay frapper comme tension nga daan mu na def yoy yop lolu amna sa faran indina ko bi kuko jël soxal dana sa day wacc nga am jam soxul opéré inshallah machallah yow nak alaji almamisi dibe ko yabou dila ñaanal nga gudd fana ndax bo fi yagge febrari sénégalais yi ni nga xamné gimu yobu bari nañ kon dana wañé ko bu baax na sénégal ñaanal ma ah yow kay fam ñaanal nga gudd fana bu mo fi nekk ni ma ci wañé inshallah wa dama bari inshallah jeureuf legui dañuy teje ak ben fièvre bo xamné fièvre bu doy wal la muy jëm ci walum beut façon yi nga xamné mo nek fièvre yu jëm ci beut dañu bari ndax mën na ci masalan tuddu ci li ci melne katarak mën na ci tuddu gelokum beut yu xassan beut yu tekper beut yo xonk day xonk cuy bot lu mu honké lu mu xassane bu ñoy fi dana tagaga bon amul xaji amul beut bu xonk nga defal ko ko wex bu mu wex tal bu dé fièvre la waxuma juddu wal amna ñoo xamné dañu juddu wal couleur bu comme yo bi ñuul mënu mëna def nga xess mais bu fekkene né fièvre mota bo di xonk wala day xessane amna garabam day metti amna garabam bu baax bo xamné mën na faju mu wër bu dé dafa am cataracte début wala dafa fermé mën na faju mais début glaucome amna garabam parce que glaucome toujours ma nga wax cité ak hémorragie moko indi ci sama xam xam donc bo ci bolé likoy indi nga faju ko nga bolé garab bo xamné da koy raxas bala mu tok cité di ray ko mën na faju mu wër mais bo démé bo mënu tul gisi dara man mënuma ci dara même bo ma jow milliard duma ci engage parce que ñi ngi may woon amna ñoo amna ñew même dem mo amna ko ñew fi mané ko mënuma ci dara benn maire na ñaanal nama amna ñoo xamné dañu ko wax sa mënu dañu joy sa di lay indi problème déjà mais yoy yep affaire ligay bo fi ligay da ngay gis façon ligay bu ne lay ñu saga la lay li toña la legui dañuy xoussandi ko ci wel fièvre beudi ba legui ni wax nga ci gelokom bi waye waxal ma ci cataract bi nga xamne deg na yowit kuko meun nga am nga ci xam xam ko cataract mom la yo cataract neena la da cataract même bu gum bo bu lende ñep dana faju bi amna cataract bo da ngoy jox traitement nga tout foko dana leer dana tass bu tagak bo amna bo xamne day faji 5 minutes amna buy def traitement dama xamne mënuñ ci dara machallah l'intellectuel des sidibe pas city alhaji almami sidibe nexa defal émission borom bop dend ak jakay tu couleur ci bori wagu ñay ko fajuul ko fajuul gomu mu faju lan ngay wax sénégalais ak ñi la doon sétan limay wax sénégalais moy nañu xol bu baax ku ñu sét ci ma ngi ñaan yalla kep ko xamne mi ngi wër fi yalla mu ñew kep ko xamne du wër yalla mu bañ ñew mais bu dé dañu dëgg rek ben sidibe bu nekk fenn ñu né dem na ci pass sidibe man may pass sidibe xol bu man magla dama bijaaw sans boti sa wéx na yagana ci faju bi depuis à l'âge de 12 ans ben kep ko xamne yag nga di faju wala yag nga di def mécanicien wala yag liguey bi nga xamne def nga ci 40 ans war nga am experience absolument donc amna ñi ma faji amna ñi 40 ans amna ñi 7 amna ñi 7 ans donc nañu xol bu baax man kep ko xamne bëggul na ma wo suma wo ba xamne mal la wala ma yoni ko ci sama rak wala sama do bu mu jot ko mu ne gis na ko kon eggana ci man mais teb rek dem ci ben jakka legui nit yi li ñu def moy fu jumaatu couleur nek rek ñu dem fa ñu ne sidibe la waaw nit yi tam ñu ne jumaatu couleur la wax ma ngi ciess jumaatu couleur la wax ma ngi ciar jumaatu couleur la wax mi ngi gejjo jumaatu couleur juma la juma amna fi jumaatu couleur amna fi bakidira mais jumaatu couleur bu nek bop côté h marché salam 5 nek côté wagu nyaay fofu la nek moy jumaatu couleur buma nek ben point deuxième bi jam nyaajo en face mairie bi troisième bi kirmasar fi dakar ci ocean bi nek kirmasar ci la linguer danga ak place yu bes yu may ubbi ndar waaw alhamdis bu ne mais dana am waaw dana am kuma bayyi fofu comme ça ku fekkene ku sonu mu jaay ko garab moy sama dom dana ko bayyi fofu mais man may ñew fofu chaque jeudi kaolak amna sama rak bu nek fofu chaque jour c'est ouvert wa garage ñoro du deggam bi jaakay camara machallah legui ñi nga xamne ño nek les sénégalais diaspora bi nga xamne ñi ngi lay sétane
nama wo nama defé ni numéro yuma joxe yop amna whatsapp suñu déggalanté bama xam fébar man nako yoni garab sans problème gp ñi ngi fi comme ni su féké né xawma fébaram dina ko baayel ba bisu bo ñoy ñu waxtan ci parce que sénégalais fu mu nek waame lu mu am day sét njobotam bisu bu ñoy ma xam fébaram fajju ko suma xamé fébaram amérique dina ko yoni garab mais buma xamul sa fébar mënu ma yoni garab bo xamné du sa garab garab bi ku né ak lu muy faj il faut ñu xam sa fébar bu ñu yoni sa garab nga gis ci tan loolu la bëggo parce que fini sama kër nga ñew bo ma laaje ci yoon bi mbur do ma gis so ma laaje parce que nekuma ci nekuma mbur man jam ñaajo la nek bo ñew sam ni nga gisama bo ñew fi nga gisama donc loolu moy fébar fo nga gis fébar bi mo ci duggé inshallah yalla mëna ko safaral ma ngi nuyu yop di ziaré yop di bal ak yop kuma duggu pajam nama bal ak ngir yalla parce que wax lélé mëna kar lélé mëna ma ngi ñaanal sénégal yalla na jam dikki yalla na balaw bi ñew moy fébar bi nga xamné son na aduna yop yalla na djel ko sanni ko ci geej bi mu dem waaw jerejeuf alhaji almami sidibe ñu nan ko pa city ñi nan ko sidibe bop dend ak jakkay tukuleur jumaay tukuleur ci boru hlm ak wagu ñaay l'intellectuel des sidibe di senegal jerejeuf yalla nga guddu fa